bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. turu yàlla wi ñu indi tey mooy turu yàlla wi naan jabbaar. tur woo xam ne dafay dox ci lu baree bari waaye liñ ci indi tey mooy képp koo xam ne da ngay bañ ku la jaay doole, da ngay bañ jaay doole, moo xam ci justice la, moo xam ci waxante ci ay kàddu la, moo xam ci concours la, moo xam ci sa àq ak yelleef la, da ngay bañ daal ku la jaay doole. ñun ñëpp yàlla suñu borom moo leen moom te mooy kenn ki nga xamante ne moom la lépp lu bind. ku dul moom ku nekk am na lu la not, ku dul moom ku nekk am nga lu la moom. buñ demee ba ci njeexantalu vidéo bi ñu leen di indil, danañ leen indil incha allah xaatim boo xam ne mooy xaatim jabbaar, pour képp koo xam ne da ngay dem ci layoo wala yu demee noonu bëgg mucc incha allah rabbi boo ko defee yàlla suñu borom dana dimbali lool. waaye balaa loolu da leen di wax ni jabbaar turu yàlla la boo xam ni ku ne gis na ko mi ngi ci asmaul husna, mooy les 99 noms de Dieu. mi ngi nekk benn yoon ci alquranul karim ci saar bi ñuy wax suratu xasr ci ayeb 22 muhayminu azizul jabbar. foofu nga koy gis, amul beneen bu ñëwaat ci alquran. maxnaam nag ñëw na ci alquran ay yoon waaye boo doon xool tur bi li muy tekki bi ci gën a neex a dégg te gën cee méngoog moom mooy li ñuy wax puissant. puissant nag buñ ko waxee ci mbirum zahir mooy diggante nit ak nit li ñu tuddee puissant. mën naa nekk puissant ba pare loo ci jëfandikoo mu xaram, waaye bu fekkee suñu borom nag dafay puissant bi nga xamante ni moom nag lépp sañ caa def lu ko neex, lu mu ci def loolu moo valable. su boobaa des ko tuddee neneen nu dul rek la ma waxoon ni innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. ngir bañ vidéo bi gudd nag, donte liñ ci mën a wax bari na, liy dëggal li may njëkk a ñëw mooy liy dëggal ne turu yàlla bi nga xamante ni mooy jabbaar dafay tekk puissant. mooy boo demee ci alquranul karim da nga dégg xeetu yent yàlla Muusa wala ñu waxoon inna fiha xawman jabbaarin. jabbaarin nag ak jabbaar seen différence mooy singulier ak pluriel ci wàllu naxaw, ci maanaam ci grammaire arabe. léegi boo demee ci biir maxnaa moomu mooy yent yàlla Muusa ci tënk dafa am dëkk boo xamante ni dafa yebaloon xeetam yi ne leen dem leen ngeen dugg ngeen xeex ak ñoom. ñu ne ko ñun duñ dugg fii ci tënk rek, waaye lay ba ñu teg ne duñ fi dugg mooy parce que dafa am ay gars yu puissant yu fa ne, ay ñoo xamante ni kenn mënta xeex ak ñoom parce que nit leen misaalee daanaka dul ay nit. loolu nag mooy inna fiha xawman jabbaarin, loolu mooy sababu nuzul ba. su ko defee tam ba tey bu fekkee tam da ngaa bëgg a xamaat lan mooy jabbaar dëgg-dëgg, xeetu yent yàlla Isaa ak xeetam ba ak na mu demee woon, walam yaj'alnii jabbaaran shaqiyyaa nga mu waxoon, da nga ciy déggaat ba tey ne jabbaar ci àdduna fii mën nañ koo tekkee baatu dictateur ci diggante nit ak nit, nga xam ni doonul lu valable ci ku dul yàlla ci maxnaa mii ma wax nii. kon ba tey loolu benn maxnaa la ci. ñetteelu maxnaa mi nag mooy la yàlla layeloon yéen saa sallama, mooy maa anta alayhim bi jabbaar, mooy wax ko ci xeetam ba ak nam demee woon. ndax xam ngeen ne saa sallama am ñoo xam ne nangul woon ni kii ab nubuwa la yor, dem na ba ci mujj gi sax dañ naan nguuram gi dafa rëy, dañu wax ni nubuwam gi nangam. kon loolee ba tey ab déggin la, yàlla layal ko nag ne ko yow nekkoo koo xamante ni ci ñoom maanaam da ngay nekk lu mel ni dictateur di xool li la neex ci ñoom comme yaa leen ëpp doole nga di ko def. kon loolu ba tey déggin la ci. ngir déggin gi gën a yomb nag, ku ne xam na ni booy julli diggante ñaari sujjóot ya allahumma firli warhamni warzuqni wasturni burni ba mu jeex, donte waxi ni wute na, waaye boo demee ba ci wàjj burni ibnu Asir nee na mooy wax gi nga xamante ni jullit bi dana ko wax ci diggante ñaari sujjóot yi ci julli. ngir lan? wax suñ borom ne ko yàlla nag ma def enrichir nga may ma ay xéewal ci notal ma lépp loo xam ne musiba. kon loolee déggin la ci. turu jabbaar lan lay adapt, lan mooy chiffre secret bi ci nekk mooy 206. kon 206 kuy wérdu moom la koy wérdu, kuy sang moom la koy sang, kuy takk moom la koy takk. waaye ci jeexintalu vidéo bi dañ leen indil benn xaatim boo xam ne képp ku ko yor, moo xam sa poos nga ko def, moo xam sa pochette nga ko def, moo xam da nga koo takk, waaye nga jëm ci loo xam da ngay bañ ñu not la, kenn ku dul suñu borom mun laa not, lu dul nag ak tooñ. ndax suñu borom kat daf ne bëgguma aji tooñ. te sax dégg ngeen ci mag ñi ñuy wax naan tooñ du gàllaaj, loolu alxuraan moo ko njëkk a wax. ndax yàlla suñu borom nee na man damaa contre kuy tooñ, te nit yàlla mënu laa contre ba noppi ngay am ndam. kon suñu borom bëggul kuy tooñ. yéen saa salaam nee na tooñu way ku ñu ñaanu way ku ñu tooñ dafa bokk ci ñaan yi nga xamante ni suñu borom du ko delloo, da koy nangu. waaw loolu sax dégg ngeen Sëñ Tuubaa di ko wax ci xasida yi naan du'a a mazlumin ci baxbaxaa. gis ngeen ko xasida bi nga xamante ni baxbaxaa la, dafa méngoog sax li ñuy waxtaane. Sëñ Tuubaa wax na ci daani du'a a mazlumin, waaw mooy ñaanu aji tooñ du dellu. kon nag bu ñuy wax naan boo defee li ci turu yàlla bi dalay jariñ li boole wuñ ci tooñ, ndax suñu borom ci boppam ñu moom tur yi muy aw turam moo bañ tooñ. kon loolu ab tënk la woon, ñu ngi leen di tuubal di leen jéggal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mel ne xaatim bi moo ci topp nii.
kon boo defee tàmbali gi bismillaahi rahmaani rahiim julli ci Nabi sallallaahu alayhi wa sallam da nga naan yaa qahaaru ngay def yaa qahaaru def fii yaa jabbaaru def fii yaa qahaaru defal nga fii yaa qahaaru doot fii yaa jabbaaru gis ngeen yaa qahaaru dafay adat 306 yaa jabbaaru di adat 206 boo noppee nii rek nga def nga dagg ko xaatim bi ñuy wax xaatim musallas li wax ci xaatim saa su nekk nag mooy koy dagg xaatim foog nga xam ilmul awqaat xam xaatim bii ngay dagg ban waxtu nga ko war a dagg. soo noppee itam boo xool boolee ñaari adat yi daf lay jox 512 ci ko xam xaatim nag boo génnee li nga war a génne ba noppi nag nii lay duggee 166 nii lay duggee 166 167 168 169 170 170 171 comme dafa am kasara 2 nag ñi xam xaatim xam naan luy kasara 2 la am kon 172 da nga koy tëb 173 def 175 wala boog 174 175 mu jeexee 176 mooy xaatim boo neppee nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat koy tëj xaatim bii laa wax ne képp ku ko yor dem fooy bañ ñu not la kenn du la not